وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذه مرسية سرين مود عصر مكي رضي الله عنه. بسم الإله يا مريد سنغال من عبد الله لحد ما الاندجال. بسم الله يا مريد سنغال من عبد الله لحد ما الاندجال. بسم الله يا مريد سنغال من عبد الله لحد ما الاندجال. sang bu mag ba féete woon Mbàkke Bawal Cheikh Modou Astou Mbàkke moo mata jafal. sang bu mag ba féete woon Mbàkke Bawal Cheikh Modou Astou Mbàkke moo mata jafal. déglooti leen ma dellu sulli mboot ya yamaame woon ba tax mu raw ca gaaya. déglooti leen ma dellu sulli mboot ya yam ame woon ba tax mu raw ca gaaya. moom ma nga gane woon addina fee ca Pakala 1908 la siira wax lu dëggu la. Cheikh Bamba moo ko njëkk a jox toqental nee nañu ñaari yoon la ko jox Bamba ko fal. Cheikh Bamba daan ne kon fan wa du ndaw lii tax ba fan wa gudd lool kii du ku ndaw. Cheikh Bamba daat ne kon fan wa du ndaw lii tax ba fan wa gudd lool kii du ku ndaw. ba mu ma teedal jàng baay ba yot ko Cheikh Abdoulo moo ko dalal taril ko. nee na gannaaw ba lañ ko jox Ahmadu dem foofee la jànge téere yépp am na ndam. nee nañu Gaynde Fatma moom la nekkaloon ak Cheikh Mbàkke Madina ñoo fa ne woon. nee nañu Gaynde Fatma moom la nekkaloon ak Cheikh Mbàkke Madina ñoo fa ne woon. nee nañu Gaynde Fatma moom la nekkaloon ak Cheikh Mbàkke Madina ñoo fa ne woon. Ahmadu dem moo daan ki ñëw fekk si leen di leen xamal Ahmadu mi foore la woon. Ahmadu dem moo daan ki ñëw fekk si leen di leen xamal Ahmadu mi foore la woon. xam-xamu sayxi Moodu mi lu yéeme la ci gépp fan waaye moom ku nobbu la. aalim la woon ci gépp fan maa ko xam ku sàmm woon la mas la jëf-jëf yu lëndëm. aalim la woon ci gépp fan maa ko xam ku sàmm woon la mas la jëf-jëf yu lëndëm. ku miin jataayam di ko laaj bam ubbiku dana la wax xam-xam yu xoot yuy jàngu ko. ku min jataayam di ko laaj bam ubbiku dana la wax xam-xam yu xoot yuy jàngu ko. yàlla ne man ku ma ragal ma yetti ko xam-xam yu raw xikmatun ñu sol ko ko. moo tax ba Mbàkke daana wax xam-xam yu xoot yum jàngi wut ci wenn lef moo rëy mboot. Cheikh Modou Astou ay mayam wanewu ko da ko na bon ba xëy ko yóbbu yàqu ko. Cheikh Modou Astou ay mayam wanewu ko da ko na bon ba xëy ko yóbbu yàqu ko. xam-xam ba ak baatin ba moom da ko la moon musalawan kenn mbiram daana bu woon. xam-xam ba ak baatin ba moom da ko la moon musulawan kenn mbiram daana bu woon. ak taalu bee ko mas di safum man na ne daana jëfal ku Bamba jur mag ak gone. ak taalu bee ko mas di saf man na ne daana jëfal ku Bamba jur mag ak gone. li tàmbalee ci Mustafa ba ci rakam
ku ne ci ñoom jëfal na la baam ngërëm li tàmbalee ci Mustafa ba ci rakam ku ne ci ñoom jëfal na la baam ngërëm jumaay Tuubaa ja moo ko sëkk dégg nga ko am na ca fonu maap sooroor bun sedde ko jumaay Tuubaa ja moo ko sëkk dégg nga ko am na ca fonu maap sooroor bun sedde ko Cheikh Moustapha mooy ki ko woo digal ko ko daa takkusaan nee nañu pax ma suul na ko Cheikh Moustapha mooy ki ko woo digal ko ko laa takkusaan nee nañu pax ma suul na ko nee nañ keroog Cheikh Moustapha bég na ci moom ba wax ko lool Cheikh Moodu Astu am na ndam nee nañ keroog Cheikh Moustapha bég na ci moom ba wax ko lool Cheikh Moodu Astu am na ndam gannaaw ba say xifadulu Mbàkke woona ko fee ca këram ci Mbàkke gi ngir sant ko daa wax ne Moodu Astu Mbàkke maa la woo ngir sonnaloo ma benn bis ta manki woo ngir bépp doom bis ñëw na man ma fay sa bor bam des la yow masuma jóg fayal la bor daa wax ne Moodu Astu Mbàkke maa la woo ngir sonnaloo ma benn bis ta manki woo ngir bépp doom bis ñëw na man ma fay sa bor bam des la yow masuma jóg fayal la bor keroog la naa ko maa ngi ñaan nga gudd fan na bopp weex tallak be jaaw ci barke kun keroog la naa ko maa ngi ñaan nga gudd fan na bopp weex tallak be jaaw ci barke kun Cheikh Abdoulaat moom wuutu Fadulu xam na ko bam laata war bokk gi moom daa njëkke ko Cheikh Abdoulaat ma wuutu Fadulu xam na ko bam laata war bokk gi moom daa njëkke ko Cheikh Abdoulaat daa jàpp ndaw yónni ci moom danaa ko foofa laa di njëkke maa ko moom Cheikh Abdoulaay naat daa jàpp ndaw yónni ci moom danaa ko foofa laa di njëkke maa ko moom Cheikh Abdoulaat fanaan na fii ñetti fan soo gara ñaan ci bokk yépp maa ko lam Cheikh Abdoulaat wax na ci moom ay wax yu rëy ne Moodu mi jag la laq moom yu rëy Cheikh Abdoulaat wax na ci moom ay wax yu rëy ne Moodu mi jag la laq moom yu rëy defaru it lay dellu see ci sun borom moo tax bisub demam ko moom ñépp a ko yem defaru it lay dellu see ci sun borom moo tax bisub demam ko moom ñépp a ko yem ngir doomi Bamba seeni wax faw moom ku Bamba jur wax nga ci moom lu ñépp xam ngir doomi Bamba seeni wax faw moom ku Bamba jur wax nga ci moom lu ñépp xam imaam ju mag ja Jiili Mbàkke xam na ko daana ko yem di yem mbiram ngir fonk ko imaam ju mag ja Seex Jiili Mbàkke xam na ko daana ko yem di yem mbiram ngir fonk ko saabu masaana ñëw këram ci dëkk ba daana ko woo bégal ko lool ngir sëñ ba saabu masaana ñëw këram ca dëkk ba daana ko woo bégal ko lool ngir sëñ ba bu mas ne jees ne woowi leen Cheikh Moodu bu ne jalañ mu daa diree moom Cheikh Abdou bu mas ne jees na woowi leen Cheikh Moodu bu ne jalañ mu daa diree moom Cheikh Abdou jàmbaar ju rëy jëm mu jawutu Bamba fonkon na lool Cheikh Moodu Astu sang ba jàmbaar ju rëy ja mu jawutu Bamba fonkon na lool Cheikh Moodu Astu sang ba moom daana fab ay yëf yu rëy di ko ko yot ngir sàkku ñaan giñ naa ni kii deesu ko jot moom daana fab ay yëf yu rëy di ko ko yot ngir sàkku ñaan giñ naa ni kii deesu ko jot moom daana wax ne Moodu mi joti mbiram jafe na lool kenn mën la xam lu dig bëggam Seex Saaliw mi daana ko dakk wet gu ne ngir jot mbiram masula xeeb mag ak gone Seex Saaliw mi
daana ko dàkk wet gu ne ngir jot mbiram mësula xeeb mag ak gone Seex Moodu mi jëfam yu rëy yam ko jëfal ca tool ya ak cereem ya deesu ko matal Seex Moodu mi jëfam yu rëy yam ko jëfal ca tool ya ak cereem ya deesu ko matal jëfal na doomi Bamba ji ay jëf yu rëy toolum njurul ba sangi bi mooy ki ko bay jëfal na doomi Bamba ji ay jëf yu rëy toolum njurul ba sangi bi mooy ki ko bay mbooleem dërëm ya des da ko yóbbaale jébbal ko doomi Bamba ji ñuy xoole keroog sëriñ bi bég na lool ba wax ko ne doom nga doo fi surga Mbàkke ñaanal ko ngir saak sëriñ bi bég na lool ba wax ko na doom nga doo fi surga teg ñaanal ko keroog sëriñ bi bég na lool ba wax ko na doom nga doo fi surga teg ñaanal ko keroog la soqi ko ci sëñ Moor Soxna ca doom ya ak ca sët ya ñépp teew na Seex Mustafa Beto rakam ja sëñ Ndaam ak Abdoulaye Mbàkke ñoom ñépp a ne kaam Seex Mustafa Beto rakam ja sëñ Ndaam ak Abdoulaye Mbàkke ñoom ñépp a ne kaam ak seeni doom ñoom ñépp teew ca kër ga goneek mag ak ñépp fa teew ak surga Seex Mustafa ma doon wax ak sëriñ ba keroog la ñépp maase teewlu sang ba Seex Mustafa moo doon wax ak sëriñ ba keroog la ñépp maase teewlu sang ba keroog la na sëriñ ba dëkk bi Seex Bamba sañcoon na ko ay yooni yoon moom sëñ ba keroog la na sëriñ ba dëkk bi Seex Bamba sañcoon na ko ay yooni yoon moom sëñ ba sañc bu mujj bi li tax mu wéy ba léegi ñaanu magam ja moo waral leeram gi mooy magi mag mooy doomi Soxna Jaara rakam ja Bamba moo nu jox ay daara mooy magi mag mooy doomi Soxna Jaara rakam ja Bamba moo nu jox ay daara Seex Mustafa imaam ja moo ko wax sëriñ ba yéemu lool keroog ca bis ba keroog sëriñ Saaliw mi teral na njabootu sëñ Moor Soxna ñépp bég na keroog sëriñ Saaliw mi teral na njabootu sëñ Moor Soxna ñépp bég na cereem ya jëm ca tool ya ak dongaam ya Seex Moodu mi mooy ki tegoo fereem ya cereem ya jëm ca tool ya ak dongaam ya Seex Moodu mi mooy ki tegoo fereem ya diirub li sëñ bi jiite moo ko warlu guddeeg bëccëg ñuy soq ak ni wallu kon moom jëfal na doomi Bamba yépp diirub ndundam féeta na leen ci fépp am na ngërëm démb ki tey lu yaatu giñ naa ne kii jëfam ci ñoom du laatu am na ngërëm démb ki tey lu yaatu giñ naa ne kii jëfam ci ñoom du laatu Seex Moodu Astu ay ndamam lu rëy la xajul ci way baatin ba moom lu nabbu la baay baa ko tudde mbër ma Seyxi Bamba moo tax mu jox ko hay jikoom yaaram ba nee na ma maa ngi gis sëriñ ba njaareem ànd ak sëriñ ma mar soxna mi ñépp daayim nee na ma maa ngi gis sëriñ ba njaareem ànd ak sëriñ ma mar soxna ma ñépp daayim keroog la na Seex Bamba mooy sama taaw yow laa ko tudde Bamba naa ko cey yow keroog la naa Seex Bamba mooy sama taaw yow laa ko tudde Bamba naa ko cey yow keroog la Bamba laaj ko alluwaam mu jóg taxaw di ko wax ñu di ko yéem keroog la Bamba naa ko yow soo mokkale la war nu man danaa ko def boo àggale lu Bamba wax la Bamba wax ñépp ko gis giñ naa ne Seex Moodu mi am na lu rëy xam naa ne la Bamba
wax ñépp a ko gis giñ naa ne Seex Moodu mi am na lu rëy xam naa ne Seex Bamba mi joxoon na koy garaat yu rëy lu ma sa ñaan mu mel ni balkanoom du moy ku ma sa wopp baa nga jaaxle fa nga jëm ku mas di matu baate nga jàpp ñëw këram ku mas di tukki tàggu ko faw nga dem te doo fa faatu fokk nga del si andi ndam ku mas di tukki tàggu ko faw nga dem te doo fa faatu fokk nga del si andi ndam moom daana wax ne waaju tukki tàggu ma faw nga ñëw gisaat ma lii defal na ma ñaanam nga mooma aar ba man ma delsi ne kon ma faatu Mbakke mooma xaasi baatinu doomi Astu Gay lu rëy la xajul ci wenn lef sa tut jëmooy la mooy taawu sëdi doomi Soxna Jaara Sëriñ Mamar may taawu Soxna Jaara baatinu doomu Astu Gay lu rëy la xajul ci wenn lef sa tut jëmooy la mooy taawu sëdi doomi Soxna Jaara Sëriñ Mamar may taawu Soxna Jaara aljane woon ca baay ba sëñ Moor Soxna moo ko ne cas moo tax ba yan ba diis na la sëñ Muusaa Ka wax ca way wa wér na mooy taaw bu taaru taawu aal rafet na loolu la waxoon ca marsiya baayam ba loolu la donn mooy ka attan yan ba loolu la waxoon ca marsiya baayam ba loolu la donn mooy ka attan yan ba alama diis moo tax ba baay ba xëy dem Seex Moodu mi mooy ki ko donn maa ko xam xaal jaataxoon mu dëddu addunaak mbiram ya mësula jëf lu neex bakkan baa duniya mësula xëccoo àddina ak laram ya moo tax mu jël ko sànni ak solom ya Seex Moodu Astu Mbàkke Seex Moodu Astu Mbàkke mas la xëccoo àddina ak laram ya moo tax mu jël ko sànni ak solom ya tabaxi kër baanaar yi góor yi teelu ko kaat ya ak watiir ya moom soxalu ko nii mu defoon àddina mi kenn mënu ko jagle la Yàlla moo ko may sellal ko nii mu defoon àdduna mi kenn mënu ko jagle la Yàlla moo ko may sellal ko Yàlla yi ki foot jëmmam ja ak xolam ba mësula yéene kenn safaan ca xol ba foo ko gisaa mu ree la moom dalal la du botti nit ku ñëw ci moom du mere la soo fa gëjoon ay atiat du tax mu xañ la benn jawaab Seex Moodu mi faaris la foo ko gisaa mu ree la moom dalal la du botti nit ku ñëw ci moom du mere la soo fa gëjoon ay atiat du tax mu xañ la benn jawaab Seex Moodu mi faaris la jikkoom yu tedd yam jagoo diisu ko lim roy na yónneen ba roy sëriñ ba maa ko gëm jikkoom yu tedd yamu jagoo diisu ko lim roy na yónneen ba roy sëriñ ba maa ko gëm donnu na baay ba donnu na maam ja say xisaam ku donnu ñi giñ naa ne yaay ki donnu daam donnu na baay ba donnu maam ja say xisaam ku donnu ñi giñ naa ne yaay ki donnu daam donnu na baay ba at yu lim ma wax la ko xilaafatoom deesu ko am yàggale ko 1934 la baay ba dem te moo ko wuutu ba ca 8 at la yu lim 70 la wuutu baay ba ci at yu teg na tuuti Moodu mi moo rëyu fit 70 la wuutu baay ba ci at yu teg na tuuti Moodu mi moo rëyu fit kenn dootu am xilaafatoom ci yoon we te muñ na bay fi mbay mu set sasam bi te booyalul sasam bi lépp set na te diggam ak mbokkam ya lépp jag na te booyalul sasam bi lépp set na te diggam ak mbokkam yi lépp jag na Mbàkke ngi jooy rehis bu mag ba fàddu na ku mel ni kii dooti fi am ci àdduna Mbàkke ngi jooy rehis bu mag ba fàddu na ku mel ni kii dootu fi am ci àdduna Mbàkke ngi jooy raxiis bu mag ba fàddu na
ku mel ni kii dootu fi am ci àdduna ku deeti yiir ña wopp ak ña jaaxle dootu ñu am kuy yokk tey musle ku deeti yiir ña wopp ak ña jaaxle dootu ñu am kuy yokki dik tey mosle nattu bu jóg jëm si ci ñun mu fekk ko tiis ak balaa luy bëgg ñëw mu kal ko daa nga dajeek ku dik ba jeex dekkal ko mu naa ko léegi nga wér ba del si fii yem naa ko daa nga dajeek ku dik ba jeex dekkal ko mu naa ko léegi nga wér ba del si fii yem naa ko daa nga dajeek ku dik ba jeex dekkal ko mu naa ko léegi nga wér ba del si fii yem naa ko daa nga dajeek ku dik ba jeex dekkal ko mu naa ko léegi nga wér ba del si fii yem naa ko am na ci apam di lu waa bu tiitoon dikkal ko naa ko dàq nan ma far kon keroog la naa ko yàlla am na ñu murus danaa ko ñaan nga far fa sax des jógal jawey deesu la dàq sax far mu daldi dem keroog la mbir ya niil far am na ku xëy si bis ca kër ga naa ko du waañu jël saatoni ceeb mu naa ko lëggal jawey daañu ko indi léegi lu yàgg-yàgg dang ci jot bul ñakki ab diir bu gàtt lañ ca teg mu jot jaa xëy si di sant sëñ banaa jot naa ca ku ma sa jàq baa nga tiit xëy si ko teel ku man di ñëw daa di ko gis yeewoo ki teel ku ma sa jàq baa nga tiit xëy si ko teel ku mënta ñëw daa di ko gis yeewoo ki teel ku ma sa jàq baa nga tiit xëy si ko teel ku man di ñëw daa di ko gis yeewu ko teel du tëju nit du janni nit xam naa ne ku mel ni kii dootu fi am giñ naa ne du tëju nit du janni nit xam naa ne ku mel ni kii dootu fi am giñ naa ne guddeeg bëccëg ku ak si ñaay ba àgg du bëkk néeg ku ak si jàll àgg saabu xayaa donga ya maase war ko ku ne ci ñoom di coowaloo mu muñ ko daa dëkke muñ mës la tawat lu koy dal muñam ga raw na bépp muñ moo àggal te mës la laaj musula sas kenn dërëm ku mel ni kii ku farluwul du am ngërëm soo ko joxee soo ko joxut mu lay gërëm foo ko nuyoo mu sant ñaan nga ne gorom soo ko joxee soo ko joxut mu lay gërëm foo ko nuyoo mu sant ñaan nga ne gurum du teggi loo waxit mu ne naam musula ne deet loo ko jëfalam ca ngërëm giñ naa ne kii dex la giñ naa ne kii dex la ku weex bu moytuwul soobu ca biir lab ca di way ñu lay mbugal giñ naa ne kii dex la gu weex bu moytuwul soobu ca biir lab ca di way ñu lay mbugal ngëneeli Seex Moodu mi deesu ko lim mbootam yu rëy yamu jagoo nan far kolam ngëneeli Seyxi Moodu mi deesu ko lim mbootam yu rëy yamu jagoo nan far kolam nen jeema maase topp taaw ba moo ko fal Seex Abdulaahi Mbàkke mi nan ko jafal nan jéema maase topp taaw ba moo ko fal Seex Abdulaahi Mbàkke mi nan ko jafal yàlla na yàgg jiite wala yàlla na yàgg jiite ñun ñu topp ko mu ñuy digal tëlum joxoñ ñu dog ko yàlla na yàgg jiite ñun ñu topp ko mu ñuy digal tëlum joxoñ ñu dog ko yanub sëriñ ba diis na waaye mat na ko seex bi ku jël tànn ko moom nan topp ko yanub sëriñ ba diis na waaye mat na ko seex bee ko jël tànn ko moom nan topp ko mbooleem lu Seyxi Moodu naal na nga ko matal na lépp sotti moom njaboot gi nga koy jëfal ji barke Seex Moodu hastu sang ba ak darajay Seyxul Xadiim may soppe ba ji barkeb Seex Moodu hastu sang ba ak darajay Seyxul Xadiim may soppe ba nan maase wér ci dund ak am sutura ci darajay ciy doomi Soxna Jaara nan maase wér ci dund nag am sutura ci darajay ciy doomi Soxna Jaara nan maase wér ci dund nag am sutura ci darajay cey doomi Soxna Jaara Mbàkke ngi jooy ku baax
ku ñépp ràññewoon jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp ko na woon Mbàkke ngi jooy ku baax ku ñépp ràññewoon jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp ko na woon Mbàkke ngi jooy ku baax ku ñépp ràññewoon jàmbaar ju rëy joo xam ne ñépp ko na woon Cheikh Modou Soxna Astu Mbàkke dem na weetal na waa Mbàkke ku baax ka dem na Cheikh Modou Soxna Astu Mbàkke dem na weetal na waa Mbàkke ku baax ka dem na wuutu na waajuram wa Cheikh Mor Soxna ba ñépp xam ne moo di Cheikh Mor Soxna Cheikh Modou xëy na tagg waa Mbàkke Bawal bisub talaata yàlla moo ko koy dogal wuutu na waajuram wa Cheikh Mor Soxna ba ñépp xam ne moo di Cheikh Mor Soxna Cheikh Modou xëy na taggu waa Mbàkke Bawal bisub talaata yàlla moo ko xëy dogal defar na ab xolam ba ñépp sopp ko sellal na ay jëfam ba ñépp seede ko ku yaatu woon la am taraanga lool ci nit ku dëggu woon la mus la jëf lu ñaaw ci nit Cheikh Modou Astu Mbàkke xol yi duñ ko miis sagal na lu Mbàkke moo tax duñ ko miis yal na ko Moor Jaara teeru aljanna te jox ko foofa kër gu dàq àddina mi kër la gu jar di bàyyi xel ku gis ñu baax ñi dem sa xel mi dootu dal bis boo xëyee ñu wax la waaju baax ju dem àddina ji lëndëm na lool nan leen ko xam bis boo xëyee ñu wax la waaju baax ju dem àddina ji lëndëm na lool nan leen ko xam bis boo xëyee ñu wax la waaju baax ju dem àddina ji lëndëm na lool nan leen ko xam bismillaahi maa ngi yéem sunu borom bi le ma tiim wa baxtu maa ngi dellu jéem di way wolof yu leen di wax bismillaahi maa ngi yéem yàlla mi kenn xamul dayoom wa baxtu maa ngi dellu jéem di way wolof yu leen di wax ci dundu sang bay imaam kay doomi Moor Soxna mu maam Moor Soxna Jaara ma gi daam mbër ma ñu ñépp xam ci gox ci dundu sang bay imaam kay doomi Moor Soxna mu maam Moor Soxna Jaara ma gi daam mbër ma ñu xam ci bépp gox muy Seyxi Mustafa Beto mi aji way jile sato xam naa su doon ku nuy joto ci hay bakkan ñu jot ko sax muy Seyxi Mustafa Beto mi aji way jile sato xam naa su doon ku nuy joto ci hay bakkan ñu jot ko sax salaatu rabbi wa salaam ala nabi fi dawaam wal ali wa sahbil kiram ak waaju jaar ca fa nu dox Cheikh Mustafa alim la woon habit la woon mufti la woon tab dëggala ko nit la woon musuta jàpp nit di nax liggéey na moom ci diine ji lu rëy ne woon di jaare ci ay taalibeem ngir yéene ji mu ci amoon bëggoon mu dox jëfal na maamam Seyxu Moor mbër ma newoon ak tëb gu wóor diggante miskiin ak faqiir ku ma sa ñëw mu di ko jox moo daan saxal guddi gu jot téeméeri rakkab kaamilit xam ngeen ne kooko amulit am kem ci maas ga liyee tax ku mokkaloon alxuraan la ba doon ko yit ay yooni yoon ku mokkaloon alxuraan bindoon ko yit ay yooni yoon ku sax ci maanu te la woon musta dugg ci lu nox ab xam-xamam yéem nay kemam ci xeeti fànn ak gëmam sëñ Moor lu bir la aw nitam ngir fa mu tollu daa ci wax ngir sëñ Mamar yawmal xiyaam ci taxawaayu bépp jaam lanu di xam ko ne manaam te bul ko weddi bay torox ngir sëriñ Mamar yawmal xiyaam ci taxawaayu bépp jaam lanu di xam ko ne manaam te bul ko weddi bay torox
xamal itam ne ku amoon ak déggu xam-xamit la woon fasaaxa moo ko amee woon du wax kenn laaj wax na ndax te ku bëggoon ku jàngi la xam-xam tolal tullu yàlla la xamal ne sax luñ digle la kon xam lu jël te bul na sax te ku bëggoon ku jàngi la xam-xam tolal lu yàlla la xamal ne sax luñ digle la kon xam lu jël te bul na sax Cheikh Moustapha ku tabe woon la yëtti xam-xam ba mu amoon diggante aalim ak ku doon jaayil bu pembeñ bay toñax ku ma sa jéggal ko sa nos wala ku ma sa jébbal ko sa nos su la gisee ci jëmmi bis jàjjaat la ngir nga bay sa sas ci jëf yu baax te doo ko rax akub safaan te mooy li war ko ami taalube bu wér mu leen di jaarale ci ngir ñu jub ba duñ tabbit ci pax mësuta bëgg kuy defub safaan ci ñoom rekk ñu jub mësuta bëgg kuy defub safaan ci ñoom ngir rekk ñu yëpp saa yu giseeb safaan mu jublu si mu dal di koy jalax te moom te daa sellaliwu ngir xam ne ruu ya jër xaroo ku fonk jëmm bàyyi ruu yaram wa day mujj fu nox lu dul ku mokkal alquran suuf du ko rappal moo yeneen juróom ñanant yén limoon ci téere ba Bamba ko wax nit ku amoon nit itti la xam-xam ku daa ko sonne la ba xam ci lii te bir na la ngir moo taxoon fu ne la dox liggéey itam ñoroon na ko ci lu mu doonoon fonkoon na ko gis nga betoom defar na ko bam gën a taaru ci tabax te nit la woon ku am njariñ ci nit ñi ngir nekk di jañ balaa ne day gàddu ko muñ te kenn du xam ko ngir du ñox te ku bindoo woon noppi la te ku bindoo woon sellal la te ku bindoo woon fulla la ba mel ni ak gaynde gu wex waaye de teewuloon mu ne di ku lewet ci wet gu ne tàngul ba suy wax la nga ne foofa di pati di lox woyof ci wàllu zaahiram te diis ci wàllu baatinam yàlla mi bind koo ko xam ak yónnenam bul wuute sax ku rafetoon ab ànd la ku rafetoon jikko la ku rafetoon bind la amul yaram ba ne fa tox waaye ku yam bind la woon dib waane waaye nekkutoon ab cuune déedéet ne wutoon dib doxandoom walab setax waaye ku yam bind la woon Cheikh Moustapha dib waane waaye nekkutoon ab cuune déedéet ne wutoon dib doxandoom walab setax waaye ku yam bind la woon borom betoo dib waane waaye nekkutoon ab cuune déedéet ne wutoon dib doxandoom walab setax te ku manoon a joxe la ay ñam te loola firnde la ngir day ne moom di soññu la nga toog di tibb ak di seex ba keroog ngay doyal di dem raxasi say loxo itam su dee na naan nga bëgg itam naanal la soob fa yow ci ndox te loolu lum nuru la kon sëriñ Mamar maamam jëwoon nga xam ne moom ak tab la woon ci joxe ñam ba mel ni dox këram ne woon di dellu waay nit ñi di ñëw jëy sama waay di dellu moo di wàccu waay moo xam ci bëccëg ba marax fonkoon na loolit kilifa moom mii di Seyxi Mustafa kem bàyyi taxam yey xulafa huy Seyxi Mamar ci lu sax kem Seyxi Baara ak ñu mel ni moom itam deleen jëfal ci mépp mbir mun ko digal luñ ko wax mu dal di fax ba moo taxit sunu borom fay na ko ngeen ji fay gu woom ku weddi wax ji xëy na moom xolam ba mu gumba ba tax xam naa su doon ku dee si jot jaay bakkan ñu jot ko it ngir ñari ñam laa yaatu it li le ma wax du ay larax garab ga doonoon weeru waay mu Mbàkke xëy na jën ya daay duniyaa du kër gu saxu waay garab su daanoo xob ya lax garab gu doonoon weeru waay mu Mbàkke xëy na jën ya daay duniyaa du kër gu saxu waay garab su daanoo xob ya lax garab gu doonoon weeru waay mu Mbàkke xëy na jën ya daay duniyaa du kër gu saxu waay garab su daanoo xob ya lax te yal na buur bi rabbuna gaawe ko tabbal ajjana bi jaay yónneen ibina lu gën a gaaw takku melax amina amina nee leen amina ndax ñu boole leen ci sama wax ji balu ngeen sakkooti am ca ndam lu dox yow Seyxuna Mbàkke faral taxaw lu junni way taxul nga jot dayoom ci ak melal ku xam du weddi lii
ma wax ma xat mu far taxaw file ci gile nos muy wayile te maa ngi ñaanit buur bi le mu def ci ak barkeel gu sax suma salaatu wassalaam ala nabi xayril anaam wal ali wa sahbil azam ak kim su jaar ca fanu dox suma salaatu wassalaam ala nabi xayril anaam wal ali wa sahbil izam ak kim su jaar ca fanu dox subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar yal na fi yàgg te wér sëriñ Abdullahi Mbàkke yàllay buur yal na fi yàgg lool te wér ak mboolem njabootu sëñ Tuubaa gépp njabootu Cheikh Mouhamadul Jaara ñoo ngi ñaanal sëriñ Baara Mbàkke Beto ak Cheikh Abdullahi Mbàkke moom Cheikh Moodu Astu Mbàkke yal na leen fi yàlla yàggal ci barki sëriñ Tuubaa ñoo dikkoon defal leen kaset bi yi ñaari jëmm yu tedd yu baax yi di Cheikh Moodu Astu Mbàkke ak Cheikh Moussa Beto ñuy ñaari doomi soxna su gayoo yal na yàlla yokk seen leer ca taas yu ci seen barke di ñaan ko dégg mu doon sa tawfeex àddina ak àllaaxira bi jaahi xaadimu rasuul jërë ngeen jëf ki leen indiloon lii mooy Serigne Ibrahima Mbaye jànkatu